dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. nuyu di la char di la jaale ci li ñu bokk mooy Djiby Mbaye bi nga dundee nouvelle bi naka la la def ñu bàyyi la nga doon bokk yi lay sur antenne. waaw salaamaaleykum ñu nuyu seen internet yëpp di wax d'abord inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ni ko père El Hadj Mamadou Djiby Mbaye koy ñaanal yàlla mu yërëm ko te xaree ko àjjana jégal ko ay bakkaaram mais wax rek nit ku baax la woon ba ñu déggi nouvelle bi fajar la dafa naa Moussa laa njëkk moom sama waay la te du mbonte góor gi moom laa njëkk woon ne ko ndax li ma gis dëgg la mu ni ma c'est vrai mu metti lool waaye nag mbirum yàlla la yàlla moom moo ñu indi fii te moo ñu yóbbuwaat tax na ñu koy ñaan rek yàlla yërëm ko xaretu aljana njaboot gi fi bàyyi yàlla teg ci loxo te ma yeen xolub mu nit weer ku baax la woon oyof vraiment man ku ma xam ko ak man du ñu doon gëj a gisee vraiment feebar rek moo taxoon xanaa ma toog bel temps te sax yàggul bi ma koy mujjee gis ak décès bi matee 2 semaines ci lay am ngeen di mujjee gisante lan ngeen jot a échangeante mu waxtaan rek bu ñu gisee xam nga mooy conseil xam nga waxtaanu àdduna xam nga ci lu bari nit ku baax la woon ko oyof daal wax ni xale mënoon na ko téye fu nekk day jël temps di saafoonteeg nit ñi di weccanteeg ñoom xalaat vraiment ñun ñëpp a ñàkk du njabootam rek daal du fu mu doon liggéey rek mais Sénégal yëpp a ñàkk ko ñaan rek yàlla mu yërëm ko xarit aljana te boo doon dénkaan njaboot gi lan nga lay koy dénk waaw moom laay wax sànq Mouhamad rek ñu doom ji àdduna moom surtout ñoom ñu nekk góor xam nga tey bu fi yàlla jëlee sa waajur yow faaw nga taxawaayam gën a góor rek xam nga am courage di wax ni lii ko yóbbu du fi bàyyi kenn tamit ñu bàyyi xel bari daal ci kanam adduna yi moom daa jeex ba noppi dina ñaan rek yàlla mayoon xolu muñ te dëgëral leen incha allah jërëjëf di jaale ki nga xam ne moo di suñu papa suñu xarit nekk Djiby Mbaye doon ànd ak ki nga xam ne moo di Youssou Jigéen ñu taxaw Oustaz Modou Fall ñu ngi lay siyaar di la ko jaalee di la nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk yi jërëjëf maa ngi nuyu journaliste yëpp di nuyu site internet yi fi teew yëpp di leen jaal itam li nu bokk di ñaan yàlla sunu borom ki dem yàlla na ko yàlla xaare àjjana ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin ginnaaw buñ la fayoon di la kontaane bu baax a baax ruur bi nga jotee li nga xam ne moo di bataaxal boobu ñu ne la Djiby Mbaye wàcc na liggéey naka nga ko dundee ak naka la la def ñeewante njaboot gi mu fi bàyyi waaye xamoon ko itam ci mbaax maa ngi fàttaliku bi ñu mujjee gisee man ak moom waxtaan nañ waxtaan bu yaatu fekk ma dem télé ba di def émission daja ak moom mu ñëw doon répété mook président Youssou Ndour keroog ñu toog man ak moom waxtaan lu yàgg waaye li ma gën a marqué ci moom mooy fu mu mën a nekk bu julli jotee dafay wut sajaada dem julli malgré li muy def lépp ko amoon diine la nekkoon sunu xarit tiis wi tey dal ci kawam dal ci umma islamique bi yëpp ñu ñëwoon nag partagé ko ak moom di ñaan yàlla sunu borom fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin mu nekkoon xaritu ki nga xam ne di sa waay di Youssou Jigéen ñu àndoon nekkoon daanaka benn foo gis Djiby rek da nga fa gis Youssou waaye foo gis Youssou da nga fa gis Djiby Youssou ñu gis fan yi yëpp boo ko gisee maanaam tey li may njëkk di wax naan ku baax dem na waaye kenn ñàkkul maa ñàkk
naka nga koy gisee moom en tant que Youssou Ndour jamono ji nga xam ne moom lay xam nga ànd boo xam ni def na 40 ans yaakaar naa bu wàññi ko amee rek kenn ki dana ko yëg te yàlla daf leen a boole ñoom ñaar ñun ñi ñëpp dañu gimmi nekk ay xale fekk leen ñoom ñaar ñuy ànd ma jàpp ni nag bu gestoo gisatu ko dana am manque boo xam ne dana ko yëg ndax nit ku nekk nit nga ki la yàlla booleel boo xëyee gisatoo ko nit rek bu ngeen nekkee mu xëy tukki dana la manqué rawatina tukki boo xam ni aller sans retour la li ñuy ñaan mooy yal na yàlla wuutalal ko leneen te moom mi fi desandi itam yàlla may ko gudd fan may ko wér ndax xam nañu seen diggante xam nañu itam fonkeel bi amoon ci seen diggante ñoom ñaar moo tax dañuy ñaan rek ki dem yal na ko yàlla teeroo yërmande Youssou mi fi desit yal na ko yàlla teg loxo may ko gudd fan ak équipe bi muy ànd lépp ci barke yonent bi macha allah tamit mu wax ay kàddu yu am solo mu ne ko maanaam nañ fexe ba njaboot gi bañ a tasaaroo ndax jibi mii de bi muy dem am nay baat yu mu ko dénkoon na ko dénk naa la njaboot gi waaw loolu xam nga bu ko Youssou waxee mooy jibi dafa xamoon digganteem ak Youssou maa ngi koy wax démb ci émission bi ma doon def ma ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul bi muy dem ki mu wóolu la dénk gannaawam muy maam Thierno Birahim kon Jimi Mbaye bu dee dem xool ñi mu bàyyi gis digganteem ak Youssou xam fi ko Youssou teg moom mu xam fi mu teg Youssou ni ko njaboot gi maa ngi la koy dénk bu mu tas loolu yàgg na fi te ngeen te ndénkaan dafa mat a fonk te ki mu ko dénk it am nañ ci moom yaakaar ndax ñi mu njaboote te juru leen bari na jàpp naa ne ku nu ko dénk rek lépp lu war ci seen diggante dana ko amal dana ko taxaw ñi ngi ñaan moom président Youssou Ndour ndénkaan bi Jimi Mbaye am ba dénk ko muy njaboot gi mu fi bàyyi ëllëg bu dajeeg moom yàlla bu ci gàcce am yàlla na bëgg ci moom ba ni ko na ma la dénke woon njaboot gi taxawoo nga ko noonu te dem bi yàlla na yeex te dana am ndax kullu nafsin zaiqatul mawti ku yàlla bind ku mu doon bis dana ñëw nga wuy ji sa borom waaye li ñuy ñaan rek mooy yàlla na yeex macha allah ñu rafetlu taxawaay bi nga xam ne mbokk artistes yi am nañ ko maanaam tey képp koo xam ne doon na ànd ak yow rek wala daan nga ko gis muy joué gis nañ la fii ci dëj bi ak avant après yëpp tey ñu rafetlu ne daanaka ànd yi nga xam ne moo di artistes yi booloo nañ ba gis nañ ne tey ñoom ñëpp daanaka gis nañ leen fi mais loolu moo jaadu gis nga ay nit bu ñu bokkee lu ñuy def dañuy bëggante parce que àddina dafa gàtt te yàlla waxul kenn dara li am solo rek mooy rafetal parce que nit ku nekk bis bii rek nga am boo ñëwee danañ la ñëwal boo ñëwul danañ la ñëwal kon nag ñëwal rek te rafetal ndax Youssou Ndour ku ne xam ne digganteem ak Jimi Mbaye waxuma la ñun bu ñu miinul woon Jimi Mbaye sax xam digganteem ak Youssou te Youssou ñun muy sunu patron waroon na tax ñu ñëw bokk ak moom dese bi bokk ak moom naqar yi bokk ak moom tiis wi rawatina nag di Jimi nekkee njabootam bokk ci moom muy sunu patron moom Youssou Ndour ñu xam fi mu teg Jimi it ñu xam fi mu teg Youssou ndax man waxtaan naa ak Jimi ay yoon ci cadre seen liggéey ndax man sama xarit la daje nañ bi ñu mujjee daje toog waxtaan lu yàgg moo tax bi ma ko déggee it am naa mbetteel ndax xalaatuma woon ni dana fi bàyyi ko heure bii waaye nag li alxuraan di wax naan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut amul benn bakkan bu xam ban jamono ngay faatu ak ban suuf ngay faatoo loolu rek moo ci nekk mook ñamu fekki ñëpp yal na yàlla wàccee yërmande ci ñoom macha allah. waa Jimi nag suñu relation maa ngi ko xamee ci Bercy Youssou Ndour bii weesu bi ñu ma affecté pour ma dem def émission maak Pape Cheikh bi ma ñëwee hôtel bi ma dal fa la dal damay ñëw di jël ascenseur bi rek ñu daje waxtaan mu ne ma mbaa xam nga ni guddi àjjuma bu jot yow laay seetaan yow rek laa sopp mu ne ma waxuma la cofeel gi am sama digganteeg yow mais sëñ Babacar ni nga ko bëggee rek gën na yokk cofeel sama digganteeg yow ñu jàppante foofu fasante kollëre foofu bi ñu dellu see Sénégal it yenn saa yi ñu déggante mais bi ñu mujjee gisee yàggul doomam it Adja Mbaye di sama xarit di sama jigéen wax dëgg yàlla suñuy relation soriwul woon noonu ndax bi nu xamante yàggul waaye jamono bu nu gisee lu mu xat-xat cofeel ak mbëggeel gu mat sëkk lay wane sama diggante ak moom. mais yàlla ngay dénkaat askanu Sénégal ndax jamono ji toll na foo xam ne dafa mel ni ñi ngi naan Sénégal wala nu mu doon maanaam entre musulman yu ci bëri dañuy fàtte ne sa borom am na te bis bi daanaka képp kuy dund rek di nga ko am. xanaa di ko bàyyi xel rek gëm yàlla te wóolu ko te xam ne yàlla mooy dogal. àddina dafa gudd tànk te yàlla waxul kenn dara nit mën na xëyee ñàkk suba mu xëy am nit mën na xëyee wér suba mu feebar nit mën na jekki-jekki rek sunu borom changé ay mbiram li am solo mooy delluwaat xel ci yàlla xam ne yàlla léegi day bette boo xoolee semaine bii ñi fi jógee ci ay nit ñu baax xalifa généralu kullu Baay Faal barki démb la fi bàyyi ko xalifa Maam Thierno Birahim bàyyi ko fi barki démb ñuy ay nit ñu tedd di ay nitu yàlla di ay nit ñoo xam ne ñu yàlla gërëm lañu nga xam ne déegi moom xàmmeewul
kenn ku sa heure jot mu jël la kon nag nanuy rafetal diggante yi balaa ñëw ndax am na loo xam ne boo bëggee am way wu rafet seede yu rafet fexeel ba jamono bi ngay dund nga rafetal sa diggante ak nit ñi lu am solo la Oustaz maa ngi lay jaajëfal jërë ngeen jëf kontaan nañ yàlla yàlla barkeel leen yàlla sàmm leen yàlla merci beaucoup jërë ngeen jëf maa ngi leen di ñaanal yéen tam yéen site internet yi ñun fu ñu yegg rek yéen da ngeen cee am part bu rëy ndax fu ngeen ñu fekk sagal ñu fu ngeen ñu fekk partagé ñu fu ngeen ñu fekk jël ñu te loolu luy yëkkati sunu image rek ngeen ci bëgg yal na yàlla barkeel leen ba ku ne am télé boppam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërë ngeen jëf kontaan nañ. dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër kay